الحمد للحق المبين من كونه لي يبين. bunt bi mi ngi jëm ci ni sëriñ Tuubaa daan dundee ginnaaw làquk Maam Mor Anta Sali. sëriñ bi nag diir li way juram di dund mësta jéem a def mbaa muy dindi dara, daawam matu woon rek topp ci ginnaawam toppin wu rafet ba mel ni néew bu nekk ci loxoy ka koy sang. bi way juram làqoo it daa continuer nekk ca la mu nekkoon di jàng ka jàngale diirub at ak lu topp. booba sëriñ bi ci jàngale rekk la yemoon, donga ya fa nekkoon it am njàng rekk a leen fa bàyyi woon. waaye loolu yépp nag teewul lanu seetlu woon ci sëriñ bi mooy saa su ne ma ngay gëstu xam-xami gaa yu baax ya di nit yàlla ya. yàlla bëggloo woon ko futti ko ba set wecc ci lépp lu dul jëm ca yàlla. noonu it la soppe woon liñ naan siyaaxa, muy di wër ci kaw suuf ngir di gis kéemaani sunu borom yi di ca yokk ak waaru ni ko gaa yu baax ya daan defee. mu dem sax ba ci xeetu waxiinam moom sëriñ bi ak i woyam danga jay seetlu muy wax waxiinu nitu yàlla yooyu di feeñal ay maanaa yu sew te xereñ yoo xam ne nit yàlla yi ñoo ko daan def. léeg-léeg sax daan na xaw a junj mbirum gaa yu baax yooyu waaye daawu ko wax mu leer. mujj gi nag mu dem ba mënatu la dékku mbir yi te mënatu koo ñàkk a feeñalit ci la sëriñ Tuubaa dogu nag dajale waa daara ja wax ak ñoom wax ju leer ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon man ngaa dem wuti ko feneen fu la soob wala nga dellu ci say mbokk. koo xam ne nag li nu bëgg nga bëgg te mooy àgg ca yàlla man ngaa toog ànd ak man. bi sëriñ Tuubaa defee déclaration bii nag dafa daal di tëju ca biir. donga yee jaaxle lool, mënatuñoo toog mënatuñoo taxaw ndax wax ji leen sëriñ bi wax. daara ji yëngu lool ci wuute ay gisin, ndax am na ca ñoo xam ne dañoo doggu woon ci ne dañuy dem te kuñ mën a yóbbaale ñu yóbbaale la. am ca it ñoo xam ne dañoo fas yéene woon a toog te kuñ mën a téye dinañ la téye nga toog. waaye li coow li di bari bari nag sëriñ bi moom mi ngi ne tekk rek fa mu nekk, lijjantiwul kenn la muy def. moom daal dogu na ca la muy dogu ba noppi te du ca déng-déng mukk. ci lii lañ nekk ba mujj ña ëpp ca donga ya dem seen yoon, ab lim bu néew des fa ak moom. lu jiitu xew-xew yi nag fekkoon na moom sëriñ Tuubaa bi baayam di dund tàmbale woon naa taalif ci xam-xami sharia, ndax ci jamono yooye la taalifoon waraqaatu imaamu Sanusi di ummul barahin tuddee ko mawaahibul xuddus. bi sëriñ bi bindee téere boobu di mawaahibul xuddus way juram da caa bëgg lool ba mujj sax daa bàyyi téere ba mu doon jàngalee di jàngale téere bii doomam ji bind di mawaahibul xuddus, di téere boo xam ne sëriñ Tuubaa nga ko bind ci xam-xamu tawxiid. sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na dégg naa ci sëriñ bi ci boppam mu wax ne way juram sëñ Moor jàngal na téere bii di mawaahibul xuddus ñaar ci ay doomam, muy sëriñ Cheikh Coro ak sëriñ Afiya Mbàkke. moom sëriñ Cheikh Coro nag turam dëgg mooy as-Sayyidu Muhammadul Xalifa, sëriñ Afe it turam dëgg mooy Ahmadul Muxtaar. ba tey ci jamono yooyu ci la sëriñ bi wayoon téereb imaamul Xasaali bii di Bidaayatul Hidaaya tuddee ko Mulayyinu Sudur ci atum 1294 hijriya war a tolloog 1876. ginnaaw bi nag ci la tënkaat xasida googu wayaat ko tuddee ko Munawwirus Sudur. ci jamono yooyu it ci la taalif téere bii di Jasbatu Sixaar ak Jawharu Nafis bi nga xam ne ci la wayoon wesaru imaamul Laxdari. bi nga xamee ne nag sëriñ bi def na déclaration boobu ba noppi ba taalibe ya ànd ak moom ci la mu bëggoon te dëppoo ci ak ñoom, ci la leen daal di yéegee jële leen ci mbirum jàng yóbbu leen ci mbirum tarbiya ak tarxiya. Cheikh Mahamad Lamine mu ne nii sëriñ bi def daal mooy jële gi mu leen jële ci njàngum kese yóbbu leen ci tarbiya ak tarxiya ñàkkul ne day ndigal lu jógee ci saaxibul xadara muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. am na sax kenn ci sëriñ si koo xam ne ku wóor la te ku ñu mën a sukkandiku ay waxam la. nee na ma sëriñ Tuubaa dane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci gémmiñam ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko sa dongo yi na nga leen yar ci yitti ju jëm ca yàlla te bu leen yar ci njàngaleem kese. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne lii ko kilifa googu wax boo ko xoolee ci yenn xaside yi sax di nga ca gis bayit yu koy gën a leeral, ndax am na fu may waxee naan wa min ajaib ibni abdillahi sala alayhi bisalaamillahi baaxin adaa ardahu bilawliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci
tabshiruhu xadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi laali wa saxbi wa man walaahu bi an yucallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. mu ne bokk na ci kéemaani yonent bi yàlla na ko yàlla dolli xéewal te musal ko moom yàlla mi nga xam ne mooy indi ay wàllu yoo xam ne ba bis penc ñooy taxaw taxawaayu yonent yooyu alayhim salaam di leeral suuf si ci gëm ak topp. bokk na ca kéemaan yooyu bégal gu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal man mii koy liggéeyal ne ma fasda bi ma tuumar, maanaam béralal message bi la sunu borom jox nga war koo jottali jaam ñi. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ab xaadimam ne ko na nga xamal muridi yoonu yàlla ak képp kuy nangu laabiri ci waa jamono. te lu jiitu lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa rekki ci moom Sëriñ Tuubaa lépp lu koy tee àgg ci yàlla takkaayal ko lépp lu koy tax a egg ci yàlla. Cheikh Mahamad Lamine mu ne loolu sëriñ bi wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko fasda nag day lu yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenu lislaam, ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan làqatu moo ko ay saxaabaam di dund seen lislaam ak di ko woote ci secret ba mujj nag sunu borom ne ko fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin. yàlla dafa wax yonent bi ne ko message bi ma la jox digal naa la nga béral ko ca kaw ba ñépp jot te bul faale yéefar yi lay weddi. kàddu yi yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale sëriñ bu mag bi ginnaaw bi yàlla matalee cheikhul xadim di doonay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom dolli ko kàttan ci xam-xam ak xikma ak i leer ak ay secret kàttanal ko ba mu àttan yenu wilaaya ba gën a rëy. mu digal ko nag mu woo mbindéef yi ñu ñëw wéeru ci moom te jàpp ci moom lu mu leen digal ñu def ko lu mu leen tere ñu ba ko. moo tax Sëriñ Tuubaa ngi wax ci bayit yi naan nazaa man yafaalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafiztu ma siina an iddafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Sëriñ Tuubaa mu ne yàlla mi nga xam ne lu ko neex def moo jël xeeti xam-xam yi ak barke ba nekk ci xam-xam ya teg ko ci sama loxo. mu ne yàlla xamal na ma loo xam ne nekkul ci ay téere kon nag bul yeexe mukk ci dima liggéeyal. aataani allahu bi jaahil mustafa sala alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa xaada yumnaha ila taalimi. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma yàlla wommatalee barke ba nekk ci alxuraan ak barke ba nekk ci xam-xam ya am njariñ di ko def ci sama biirum njàngale. njàngaleem Sëriñ Tuubaa nag mooy li mu wax ak li mu jëf ak li mu bind bàyyi fi ak ay ndigalam ak i tereem te lenn génnu ca alxuraan ak sunna. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ila tawaali fii yaqudullahu asraara laa ilaha illa allahu. mbóot yi nekk ci baatub laa ilaha illallah muy secret yi sunu borom def na ko ci samay taalif. nazaa lii wa laysa minni yanzau wa innani bihi ximan wa mawzau. yàlla nocc na lépp lu baax jox ma te dootu ko nangu mukk te def na ma man Seexul Xadim may ab làquwaay boo xam ne ku làqu ci man rek raw nga. zalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa xaala li xul bi lusi. sëriñ ba mu ne loolu nag ngëneelul yàlla la te ku ko soob la koy jox te yàlla moomu kat moo ma ne waxal jaam ñi ne leen ñëw leen wéeru ci man Seexul Xadim. Cheikh Mahamadou Lamine nee na lii sëriñ bi di wax nag naan xul bi lusi mooy li ko sunu borom ne ko waxal jaam ñi ne leen ñëw leen wéeru ci man. foofu li fi sëñ bi bëgg a wax mooy dafa bëgg a wax rek ne yàllaa ma digal ne ma wooteel te nga leeral jaam ñi ne leen ab wéeruwaay laa tey ab làquwaay di ab muccukaay kon képp ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira ñëwal wéeru ci man. Sëriñ Tuubaa teg ci ne bépp murit bu yàlla dogal nga aju ci man texe nga te di nga am ay xéewal. ba tey nee na bépp murit bu wéeru ci man te dàccoo yokkatoo maanaam doo tayal mukk ci man te doo sonn mukk xamal ne di nga am ngën ji xéewal. ba tey mu ne murit bu wéeru ci man di nga làq lu kawe sa njortu ci yàlla. nee na it bépp murit bu wéeru ci man di nga texe te soril nañ la bépp lor. nee na képp ku aju ci man mucc nga ci nax-naxi àdduna ak yooyu àllaaxira. faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ila. yaxda muridun lam yamal minni bima bihi yaxuusu xayra manni. yaxda muridun laaza bi bima yafuux
maa dannahu billahi jaariya rafiq kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu li kulli man bi yataallaqa najaat min kadari dunya wa fi yawmi najaat. ba tey borom Tuubaa mu leeral ne jinne yi mu jamonoonteel te ñu doon ay jullit ñoom ñépp ci moom lañu jébbalu. moo tax mu ne bi yataallaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. noonu it la daan dànkaafoo ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci moom ba noppi xàcc. mu wax ne alkande ñeel na ki nga xam ne daa jokk ci man ba noppi wëlbatiku génnaat ca woon ma ginnaaw. waylun liman anni tawalla mudbira baada li iradati wa anni sabara. leeral na it lan mooy ak taalibe. mu wax ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusulihi kal irtidaadi. nee na ak taalibe dëgg ci ni ko kilifa yi waxee mooy koo xam ne day woon ginnaaw la mu nekkoon ci aada. aada yooyu nag mooy na mu daan lekkee ak na mu daan naane na mu daan jaxasoog nit ñi nga xam ne day doon loo xam ne def gi mu koy def léegi day doon loo xam ne ngir faj lor kese lay doon waaye du ko def ngir topp bakkan. sëriñ bi teg ci ne murit bi sóobu ba noppi nag dal di delluwaat ca la mu aada woowoon mooy ca la mu nekkoon mu dellu ca te àggagul ca yàlla daanaka moo ku murtat ñooyam. ku murtat mooy koo xam ne dangaa dugg ci lislaam ba noppi génn ca. isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu xasada. nee na ab murid dëgg du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a nekk. sëriñ bi daal di leeral melow murid saadix ak résultat bi nga xam ne mooy bàyyikoo ci ku ànd ak ku àgg ci yàlla. mu wax ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday shaykhin fa yalqa mihana li anna man adima shaykhan murshida fa shaykhuhu shaytaanu haythu xasada fa shaykhu laa yuxaalifu almushafaa fa man naxaa amra almurabbi intafaa fa xaythuma amaraka almurabbi famtathil amra tasil li rabbi wa xaythuma naxaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfula. mu ne ab murit dëgg daal mooy koo xam ne du bëgg dara waaye ak bëggam mooy doon bëggug yàlla rek. koo xam ne bëggoo dara lu dul yàlla di nga àgg ca yàlla te yàlla dina la jox wépp yiw. ku aju ci sëriñ bu àgg ca yàlla dina la àggale ca yàlla waaye ku ajuwul ci ku àggul ca yàlla nag doo dem fenn. mu ne ku bëgg a tarbiyewu te amoo sëriñ bu la teg ca yoon wa di nga dajeek ay coono ba faw te ku amul sëriñ bu lay ginni foo mën a jëm seytaane yi sab sëriñ. mu ne sëriñ bu mat sëriñ nag day doon koo xam ne du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara. ku mel nii nag su la digalee na nga def su la teree na nga bàyyi te bul tàyyi ci lépp luy tax nga làq ngërëmam te soo jëfee ndigalam di bàyyi ay tereem di nga jariñu te di nga àgg ci yàlla. sëriñ bi leeral na it ne melo yi tax a doon murid saadix nga xam ne ku fexe ba am melo yooyu rek di nga am yiw yépp. mu wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtithaalu amrihi xaysu warad wa tarku al-i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu al-ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari fa kullu man jamaca haadihi sifaat min almuridina fa yudriku sixaat. mu ne melaw murid saadix ñeent la. dama ko way fii nag ngir bañ taalibe bi waru gi nag mooy nga jàpp ne ab murid nga te doonoo ko mbaa nga jàppee ko keneen te kooka doonu ko. moo tax sëriñ bi nee na loolu moo tax ma way ko ngir bañ waru googu di dal taalibe bi. melo yooyu nag ba ca njëkk mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ. ba ca topp mooy di jëfe ay ndigalam tey bàyyi tereem. ñetteel ba mooy moytu di diingat sab sëriñ ci lu mën a doon donte diingatu xol wala xel la sax tere nañ ko taalibe bi. ñeenteel bi ci mujj mooy rafet njort ci sab sëriñ bàyyee ko sa bopp te bañ a am ak tànn ci dara. sëriñ Tuubaa mu ne bépp taalibe bu dajale melokaan yi na la wóor ne di nga àgg fa góor yàlla ya àggoon. ba tey borom Tuubaa leeral na ne am na juróom benn yëf yoo xam ne ab ñag lañu maanaam ay barrière lañ yoo xam ne dañuy gàllankoor taalibe bi ba du mën a àgg ca yàlla. kon faw murid bi xar ci tànku tubayam ba juróom benn yooyu duñ ko gàllankoor. juróom benn yooyu nag nee na mooy
lekk gu bari ak naan gu bari, bari jaxasoog mbindeef yi, bari wax, bari nelaw ak sàggan ci tudd yàlla. juróom benn yi daal ñooy kiiraay yi dog murit bi ba du àgg ca boromam. mu ne nii la ko Cheikh Ahmad Tijaan waxee ci Jawaahirul Maani: walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raamal wusul. qul kasratul akli wa kasratu sharaab thumma mulaaxaatul baraaya bistihaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an zikri rabbina salaam fanzurhu fi jawaahiril maani li cheikhina al muazzami tijaani. sëriñ bi teg ci ne soo demee ci téere ba ñuy wax awaarifil maarif di nga fa gis mu naan malaaka yi ci boppam buñ gisee kuy wut yàlla ba noppi di ku bari ak lekk ak naan dañ koy yërëm bay jooy, ndax dañuy xam ne kat ngërëmul yàlla li muy wut mënta ànd ak bëgg lekk. xat axbaru anna al malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul li rahmatin alayhi fanzur zaaka fi taalifi zi awaarifil maarifi. sëriñ Tuubaa leeral na it ne ab murid saadix day doon doomi waxtoom, maanaam day doon koo xam ne waxtu wu ne mu fekk ko ci lu am njariñ. moo tax mu naan fa saadixul muridi man yanxalibu bi xukmi waxtihi wala yartaqibu amaamahu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaaka faltanzuru fi junnatil muridi li cheikhina al xalifati rachidi. ab murid saadix mooy koo xam ne waxtu jot ma nga ca la ko war te du ko yeexe. kon taalibe dëgg day farlu te lépp lu mu war a def su waxtu wa jotee mu nekk ca. mu ne lii nag soo demee ci téereb Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa di doomi Cheikh Sidil Muxtaar al Kuntiyu ci téere ba mu tuddee junnatul murid di nga ca fekk wax ji. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne kon daal sëriñ bi lii la doon dénk taalibe yi di leen ko leeral ak yeneen yu dul yi yoo xam ne su ma ci xuusoon dinaa mujj gëlëmal kiy jàng téere bi, te kon dinaa romb fi ma bëggoon a àgg ci téere bi nga xam ne aw toq rekk la ci géejug xamle sëriñ Touba. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne bu ko defee nu indil leen fii ay wax yoo xam ne sëriñ Touba ko daan bégalee murid yi jébbul woon ci moom. leeral na ci it lenn ci mbooti tukkeem ba ngir yokk seen xemmemteef ak seenu cawarte. sëriñ Touba nee na mbooleem ñi aju ci man suñu ajuwul woon ci man dinañ tàbbi sawara buñ faatoo, donte ab diir lañ fay def sax dinañ fa dugg soog a dem àjjana. sëriñ Touba nee na sababu sama tukki bii nag di tukkib géej li ko waral mooy yàlla daa namoon ca azal ma doon kiy ràmb mbooleem samay taalibe, te yàlla namoon a dox sama digganteeg nasaraan si def ci seeni xol ragal ma ba tax ñu génnee ma. te man ci sama bopp kat su ma demul woon ci géej gi dinaa doon ab nasaraan, te kon dinaa tàbbi sawara wal iyaazu billah. waaye nag yàlla moo ma musal ci sawara te musal ma ci lépp lu mu gërëmul ci man ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi daal di bind dénkaan lii jëmale ko ci mboolem taalibe yi di leen soññ ci ñu góor-góorlu ci xam lu seeni farata. mu wax leen ne leen dénkaan lii mi ngi bawoo ci man sëriñ Touba jëm ci mboolem murid yi góor ak jigéen. maa ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne dina leen musal ci seytaane ak képp ku fettarlu, tàbbal leen ci jàmmi àdduna ak alaxira ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu nag maa ngi leen di digal képp ku aju ci man ngir yàlla na nga xam lu ci sa mbiri diine, muy lu jëm ci aqaayid yi di pas-pas yi ak àttey julli ak laab ak àttey koor ak lépp lu war ci mukallaf. man ci sama bopp nag warlu naa dinaa leen bindal téere yoo xam ne lépp lu ngeen soxla ci xam-xam yooyu da ngeen ko fa fekk. dinaa leen ko defal te yàlla rekk tax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba tey sëriñ Touba mas naa bind kenn ci ay taalibeem ab bataaxal boo xam ne da ko ci doon tontu muy tontu lu sedd xol, ndax dane ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow murid saadix bi xamal ne sa bataaxal bi agsi na ci man, te ne la wóor ne nag yow moom mucc nga ba faw ci lépp loo ragal bu sakuru di génn ak ci biir bàmmeel. te na nga xam ne ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xam nañu ma bu baax man mii di sa sëriñ, te xam gi ñu ma xam rek doy na sëkk walif ñu lay laaj dara ci biir bàmmeel. Cheikh Mouhamadou Lamine daal di ñaan nag mu ne lii sëriñ Touba tontu taalibe bii yàlla na doon lu yaatu ba àgg ci mboolem murid yépp, amin. ba tey mu ne moom Cheikh Mouhamadou Lamine lii nag lu ma lay xamal la loo xam ne dama koo jaarale ci laaj ak tontu. laaj bi nag mooy bi nga xamee ne sëriñ Touba dafa woowaa daara ji ne leen koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon man ngaa seeti feneen foo ko defee, ku bëgg li nu bëgg nag ay ca nu dem. waaw ana ci nan la sëriñ bi doon woo donga yi nekkoon ca daara ja ba mu jaral ko bàyyi njàngale ma? Cheikh Mouhamadou Lamine daal di tontu laaj bi mu ne loola de
du lenn lu dul sellal moom sellal mi nga xam ne su jaamu yàlla doon jëmm man nga ne mooy roogi te sellal moomu ab résultat am la cay bàyyikoo mooy xam yàlla te ci xam yàlla la jaam bi di mën a àggee mu ne àgg nag suñ ko waxee mooy jaam bi sellal ku muy sellal léppam ngir yàlla moo xam ay jëfam la wala ay waxam wala ay yëngoom wala ak dalam ci zahir ak ci baatin te lii nag ngir nga mën faa àgg njàngoom kese mënu la koo may ndax sëriñ bi jàngale njàngaleem kese moom dalay théorie fexe ba jox la xam-xam bi su ci noppee nag bàyyi la nga dem bu dee sëriñu tarbiya nag moom dalay teg ca yoon way tax nga mën a saafara sa ay bi bakkan ba mën a àgg ca sa borom mu di la ca teg coono yu metti kéem la dëppoog na mu la war a tarbiya ndax am na ci murid yoo xam ne da leen di tarbiya ci jàng ak jàngale am ci ñoo xam ne da leen di sikarloo am ci ñoo xam ne da leen di liggéeyloo am ci ñoo xam ne ci joxe àddiya la leen di tarbiya ba àgg sax ci ñoo xam ne da leen di yalwaanloo lii lépp nag ngir mu am day tegu ci ak bëgg gu wér goo xam ne taalibe bi daf koy bëgg sëriñam te du tàqalikoo ak moom mukk ba mu koy won sikki bakkanam te di ko ci jëf loolu tax mu laabal sikk soosa ngir mën a àgg ca boromam mu ne kon daal mën ngaa jàpp tënk bii rek ndax mbirum tarbiya moom day loo xam ne neexu la waxtaane moo tax du ma ci xuus mu ne kon ñu dellu ci liñ doon wax léegi ci mbirum sëriñ bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa am na ndigalul tarbiya ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa daal di taxaw temm rek ci wéyal ndigal loolu yoon wu mu awoon ak ñoom nag mooy di leen tàggat ci ñeme ab xiif ak nangoo liggéey lool ak zikkar baatub laa ilaaha illallaah lu bari ak farlu ci jàng xasida te lépp nag dañ ci daan boole sax ci ak laab di daw nit ñi bu baax a baax rawatina jigéen ñi lii moo tax bañ mujj kawe ñoom ñépp ku dul ñoom ndax ñoom murid yu njëkk ya dañoo jaayoon seen bakkan ak seen alal ci yoonu yàlla ni ko alxuraan waxee ci suurat tawba ba muy misaal saxaaba ya mu ne inna laaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yàlla daa jël ci way gëm yi seen alal ak seen bakkan jëndee ko àjjana ci ñoom ci yoon wu jub wi ci la sëriñ bi nekkee woon ak taalibe yi jëbbaloon ca moom ci atum 1301 ba ni mu sañcee Mbàkke Bawal ci at moomu ma wax di war a tolloog 1883 ci atum tubaab bi mu sañcee Mbàkke Bawal ba am fa ñaari at nag ci la ko nit ñi daal di dikkal di jóge fu ne moo xam kuy ñëw ngir jébbalu la wala kuy joxe ci àddiya wala kuy ñaan ci ndimbal daa mujj daal yoonu kër sëñ Tuubaa wi mel ne ab marché rek fu nekk nit di fa jóge di ñëw ci moom sëriñ bi mujj siiw lool nag ci ñeenti at yi mu def Mbàkke Bawal siiw gi yéem ñëpp te diir bii bépp kat ak dundam weesuwul fanweeri at ci jamono yii nag sëriñ bi wër na ci réew mi dëkk yu baree bari ci diggante Saalum ak Waalo siyaara na kilifa diina ya fa nekkoon ca gox yooye moo xam ñey dund la wala ñafaatu mu jëlit werd ca kilifa ya fa nekkoon ñu ijaasal ko kilifa yooyu mu doon siyaare nag waa kër Cheikh Sidiya Baba mu mag ma ca lañ bokkoon siyaare na it barabub Cheikh Sidiya ba nga xam ne ma nga nekk ca tindoo ji ca bot limite siyaare na it Cheikh Baba mi sëtu Cheikh Sidiya Cheikh Baba moomu nag mi ngi gën a siiwee ci Baba wuldu Cheikh Sidiya si Mouhamad Lamine mu ne Cheikh Baba moomu ci moom la sëriñ bi yaa salaatee ak jëlam werd xaadir sëriñ bi tagg na leen fa ci ay way def na ci sax way yoo xam ne daf ca doon leeral silsilatul xaadiriya muy fi werd wi jaar ba agsi ci moom tàmbalee ko ci Baba wuldu Cheikh Sidiya ba àgg ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasida googu nag mi ngi tàmbalee ci bayit wii di xaalal faqiiru ahmadul mbakiyu anhu afa wa rahimal aliyu lu mel nii nag moo taxoon am ci naari gànnaar yi ko masalaaj ne ko waa sëriñ bi kan mooy sa sëriñ sëriñ Tuubaa ne ko man de rasulullahi mooy sama sëriñ naar bi ne ko kon lu tax ngay tudd Cheikh Sidiya Baba rek ak di leen woowe ay sëriñ ak di leen tagg sëriñ Tuubaa ne ko loolu de li ko waral ab tolluwaay la woon rek ndax dama tolloon ci làmbatu di wut ku ma teg ca yoon wa ma meloon ne rek gumba goo xam ne day wër ku ko teg ci aw yoon nga xam ne du xàmmee ka xam yoon wa ak ka ko xamut waaye nag bi ma yàlla dimbalee ba won ma boroom yoon wa di imaamul islaam sallallahu alayhi wa sallam mu daal di may xëcc ci boppam ci la mbirum jokk-jokkalante tàggoo ak man kenn rek daal di dox sama digg ak yàlla muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko teewul nag képp koo xam ne damaa amoon ak yow kóllëre ngir yàlla damay wéy di sàmm kóllëre googu wéy di soppanteeg yow wéy di jariñoonteeg yow ngir yàlla sëñ Mouhamadou Lamine nee na lii sëriñ bi wax naar bi nag ci diggam ak wóllëreem yooyu loolu de lu wér la ndax boo seetloo relation yi nga xam ne moom la amoon ak waa kër Cheikh Sidiya rek daf koy firndeel ndax daa mujj mu mel ne ci ñoom seen baay ñoom it ñu mujj mel ne ci moom ay doomam sëriñ bi fonk leen lool di leen jariñ ci alalam jariñ loo xam ne buur mosu koo jariñ ab dagam ab sëriñ it mosu koo jariñ ab dongaam
te Cheikh Sidiya mii sax tagg na sëriñ Tuubaa ci ay xasida ak bayit yu bari li mu ko tagg lépp daal ay téeméeri bayit la. bokk na ca bayit yooya wax na ko ne ko acheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha innama cheikhu nicmatun an'amaha llaahu biha ayatun min al ayaati. Cheikh Sidiya nee na sëriñ Tuubaa daal xéewaluk sunu borom la gu mu jox mindeef yépp tey kéemaan ci kéemaani yàlla yi. te moom Cheikh Sidiya de bu yemoon ci ñaari bayit yi rek sax mu doy sëkk te seedeem yu am solo yi it day wane màggug sëriñ bi akuk welaayam ndax moom Cheikh Sidiya kat day nitug yàlla koo xam ne du tagg nit ngir alali àdduna te du ëppal ci ay waxam te lii mu wax ci sëriñ bi da koo wax ngir yàlla rek ak ci ndigalul sunu borom. kon kenn ku ne ci ñoom ñaar yàlla na la yàlla fayal sa morom gën ji pay te barkeel seenu njaboot te yàlla saxal ci ñoom nguurul lislaam gi muy wéy ba àjjana amin. ba tey bokk na ci kilifay naar yooyu sëriñ bi siyaare foofa ku ñuy wax ustaaz baaba ibn Hamdi muy baaba wuldu Hamdi mu mujj mi. moom nag bi fa sëriñ bi demee dafa yendu fanaan fa nee nañ sax ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg buñ fanaan. sëñ Mouhamadou Lamine nee na am na sama benn xaritu naaru gànnaar bu tudd Cheikh Abdul Qadir al Kumlayli te ñu koy woowee Kaadi. moom Kaadi nag jamono yi sëriñ Tuubaa di siyaare baaba ibn Hamdi booba ci taalibey baaba yi la bokkoon te sëriñam boobu it neewoon na ko sëriñ Tuubaa mii de am na sirru bu ma ko jox bi ma siyaare. Kaadi nee na waaye nag Cheikh Baba bi may wax loolu leeralu ma ban xeetu sirru la joxoon sëriñ Tuubaa. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne man nag jàpp naa ne sirru boobu Kaadi di wax mooy werdu Chaziliyu bi nga xam ne sëriñ Tuubaa yoroon na ko ndax sëriñ bi ci boppam bind na ne jëloon na werdu Chaziliyu lu jiitu muy dajak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko koy jox jox gu yees waaye nag waxuñu woon ci kan la jëlee woon werdu bi. mu ne li taxoon Kaadi nettali ma lii nag mooy moom Kaadi daa ñëwoon jébbalu ci sëriñ bu mag bi mu jébbaloo sëriñ bi joxaat ko werdu Chaziliyu jox gu yees booba nag ci laa ko laaj ne ko ndax xam nga ko joxoon sëñ Tuubaa werdu Chaziliyu mu ne ma xaw ma ko de waaye yaakaar naa baaba wuldu Hamdi la ndax ba ko sëriñ bi siyaare see fa la ma fekkoon te booba baaba newoon na ma sëriñ Tuubaa mii de am na sirru bu ma ko jox bi ma siyaare doonte sax leeralu ma woon ban xeetu sirru la ko jox waaye jàpp naa ne daal werdu Chaziliyu bi rekk lay doon. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne man de lii sama xarit bii wax loolu laa jàpp te mooy sëriñ bi ci baaba wuldu Hamdi moom la jëlee woon werdu Chaziliyu. ba tey mu ne lii nag ab nettali la bu yéeme nee na sama xarit boobu di Kaadi daf ma nettali ne ma keroog bi sëriñ Tuubaa siyaare see Cheikh Baaba wuldu Hamdi bis booba daa tàngoon lool ànd ak mbooye mu metti lool Cheikh Baaba di ganale sëriñ bi mu koy ganale nag daf koo defaral soow mu baax te sedd lool te saf suukar fekk jamono yooyu sëriñ bi daawul jëfandikoo yu mel noonu ngir noot bakkanam bi ko Cheikh Baaba joxee soow mi sëriñ bi gàntu ne ko man de du ma faral di jëfandikoo xeet yi. Cheikh Baba ne ko waaw lu tax doo ko naan dalay lor ci sa wér-gu-yaram wala danga koo bàyyi ngir yàlla di jihaad ak sa bakkan. sëriñ Tuubaa ne ko waaw dama koo bàyyi ngir yàlla rek de. Cheikh Baba ne ko su dee loolu kay man ngaa naan dal di cay insister bu baax a baax di ko forcer sëriñ bi ba sëriñ Tuubaa mujj naan soow ma. bi sëriñ bi tàggatoo ak ñoom ba dem nag ci la dongo yi ñëw ci seen sëriñ boobu di Cheikh Baba ne ko ñun kat dañoo gis nga def loo daawul def muy gan gii di Cheikhul Khadim nga xam ne danga koo forcer ci mu naan soow mi te bëgg ko woon a naan ñu bëggoon a xam li nga def loo ci jublu. Cheikh Baba ne leen li tax ma forcer ko ci de mooy moom sëriñ Tuubaa mi day koo xam ne daa yàgg sonal bakkanam ak di ko mettital ba mujj loolu nekk aadaam loolu nag moo tax ma bëgg mu wuuteeg aadaam def li nga xam ne bakkanam tàmm ko te lii ma ko def loo kat da ko yokk mu gën a dëgër rek. sëñ Mat Lamin mu ne lii daal wala lu mel nii moom la Cheikh Baba tontu woon donga ya bañ ko laajee lu taxoon mu forcer sëriñ bi ci mu naan soow ma. ba tey mu ne ginnaaw xew-xew bii xewoon ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Baba nag jamono yu sëriñ Tuubaa nekkee njaareem dafa am bis doomi Cheikh Baba moomu seetsi ko ku ñuy wax Ahmadu bi mu ñëwee njaareem ngir siyaare sëriñ bi ko sëriñ bi gisee rek da caa bég lool daal di tàmbali di ko ganale ak di ko berdeel ci xeeti lekk ak ci xeeti naan. bi sëriñ bi demee nag ba war a séddale ataaya ji ci la Kaadi xam ne mbir dina xew ndax booba xam na ne Ahmadu moomu kat du naan ataaya te booba rus nañoo wax sëriñ bi ne ko Ahmadu du naan ataaya ndax même su dee Ahmadu du naan sax ñi ma àndal moom dañu naan. loolu moo taxoon bi sëriñ bi dee séddale ataaya ji dem ba tàllal kaasam Ahmadu rek ci la ko Kaadi ne sëriñ bi Ahmadu de moom du naan ataaya borom Tuubaa daal di ne Ahmadu lu tax doo ko naan
danga koo bàyyi ngir dalay lor ci sa wér-gu-yaram wala danga koo bàyyi ngir yàlla di jihaad ak sa bakkan? Ahmadu ne ko waaw dama koo bàyyi ngir yàlla rek de. Sëriñ Tuubaa ne ko kon nag mën ngaa naan. bi mu ko joxee mu naan bi Ahmadu naanee ataay ji rek Sëriñ Tuubaa dafa ree yéemu lool ci yàlla ci lii xew ci diggam ak Ahmadu ak la xewoon ci diggam ak baayam Cheikh Baba. sëriñ bi daldi ne Ahmadu lii xew tey de daa fay la xewoon sama digg ak sa waajur ndax fii laa jaaroon ak moom waaye nag yàlla na la yàlla barkeel ci li nga nekk.